والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jullee ko sëlmal ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam, ñuy ñaanal sunu kilifa yi diine ji sunu borom yokk seen ngërëm te ñu ko desoo ci kaw suuf, yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral seen yaram te defal ko jullit yépp. bokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, di fàttali sama bopp di leen fàttali li tax borom bi tabaraka wa taala bindu ñu wàccee ñu ci kaw suuf mu di jaamu ko, ñu jaamu ko te sellal jaamu gi te teg ko ci alquran ak sunna. bokk yi insha allah tey dañoo bëgg a ànd ak yéen ci tomb muraqabatullah, fuug la xante ak sa borom tabaraka wa taala, maanaa bàyyi ko xel ci sa wax, sa jëf ak say yëngutu. bokk yi ñun ñëpp nangu nañu ne yàlla moo ñu bind, kon kay moom moo ñu moom, waaye nag ay caaxaan kese taxul nag borom bi binduñu, te itam binduñu bàyyi ñu noonu rekk te amul lenn lu mu ñu waral. kon kay nangu nañ ne moo ñu moom te am na lu mu ñu waral. moo tax borom xam-xam ba ne defal lu baax ndax jëf ju baax ju ràpp mukk, te nga moytu bàkkaar ndax bàkkaar di su ko fàttee, ndax te nga bàyyi xel ne nag kiy fay jëf yu baax yooyu di la fa bàyyee sa bàkkaar boobu aji des la, du faatu mukk. bokk yi ñu fuglu waxante ak sunu borom tabaraka wa taala ci mboolem suñuy wax ak suñuy jëf, ndax moom kat mi ngi fuglu waxante ak ñun, te it mi ngi ne xujj bëtam yu rëy yooyu nga xam ne la gën a tuuti lay gis ci suñuy jëf, te jëf yi mooy aji fay ji koy fay ëllëg. moo tax ci xadiis bu gudd waaye ñu jël ci li ñu soxla, Seydina Jibril alayhi salaam laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko dama bëgg wax ma lan mooy ihsaan, rafetal. sallallahu alayhi wa sallama ne ko day al ihsaan muy rafetal day mooy ngay jaamu yàlla sa boroom ba mel ne yaa ngi koy gis, mi ngi taxaw ci sa kanam, yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax wóor gu la wóor la ne yow boo ko gisul ci itam moom mi ngi lay gis. muy lu gàtt, lu yaatu, lu am njariñ ci aji jëf ji. bokk yi hadiis bii dafay sàkku ci jaam bi mu takkook melo woowu, di jaamu boroomam ba mel ne mi ngi koy gis, ndax bu ko gisul it moom boroomam mi ngi jàkkaarloog moom. waxtu wu nekk nga teewal sa xel ci na borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci sa pegg, jege la lool, jàkkaarloog yow di la gis. loolu dafay jural jaam bi yent yile, dafay tax jaam bi wekk boroomam, dafay taxit mu wormaal ko waaye ragal ko, taxitam muy màggal borom bi tabaaraka wa taala. xadis bi ba tey dafay tegtale di sàkku ci jaam bi mu sellal ay jaamam te di ko rafetal, te it lum ciy jëf na ko matale te na ko mottuli, na matale jëf ja
te it na mottali jëf jëf sallallahu alayhi wa sallama loolu daana ko dénk saxaaba yi radiyallahu anhum. sang bu tedd yooyu ñuy wax Abu Zar radiyallahu anhu nee na sama xarit ba sang bu tedd ba dénkoon na ma ne ma yow Abu Zar ragalal yàlla sa boroom ba mel ne yaa ngi koy gis, ndax boo ko gisul it moom mi ngi lay gis. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nettali na ne sallallahu alayhi wa sallama jàpp na ci sama jëmm ni ma yaa Abdallah u'budillaha ka annaka taraa, ni ma Abdallah jaamul yàlla sa borom ba mel ne yaa ngi koy gis. am na beneen saxaaba boo xam ne sallallahu alayhi wa sallama dafa ne ko diw sangam rusal yàlla sa boroom ni ngay ruse jëmm ju baax juy sa kilifa taxaw ci sa pegg ngay jëf. xam nga ne koo xam ne sa kilifa la boo nekkee ci kanamam danga sellal la ngay def te doo ci dugal yenn tappale ndax rus goo koy rus. mu ne jaam boobu nag saxaaba boobu na nga ruse yàlla ni nga bàyyee xel sa kilifa googule, ndax yàlla moo la bind moo la moom te moo la gën a jege kooku. bokk yi liy tegtale maanaam mii ci alquran buñ ca delloowaate gis ne alquran da koy baamu ay yoon yuy tegtale ne borom bi tabaaraka wa taala ku jege jaam ñi la te it mi ngi leen di bàyyi xel. am na barab boo xam ne ma ngi fay wax ne moom borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ànd ak yéen jaam ñi fu ngeen mën a nekk seen borom mi ngi ànd ak yéen. am na barab boo xam ne ma ngi fay wax ne sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko jaam ñi buñ may laaj ne leen maa ngi ci seen pegg jege leen lool. wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, soriwuma leen maa ngi leen jege, lu ñu wax ma dégg ko, lu ñu jëf ma gis ko. ci beneen barab ma ngi fay wax ne amul fu ñett nekk ndare bu man borom bi tabaaraka wa taala maa leen ñeenteel, amul fu juróom nekk ndare bu man borom bi tabaaraka wa taala maa leen juróom benneel. lu gën a yées ñett mooy ñaar wala benn buñ ko doonee màgg ci seen biir. bu ñu ëppee juróom ba ab juróom jëm juróom benn jëm ba ca kaw nu ñu mën a nekk maa ngi ci seen biir te lu ñu jëf ma xam ko ci bu ëllëgee dinaa leen ko fay ndax man dara ump ma. bokk yi ku mel noonu moom la ñuy jaamu, kon ñu bàyyi ko xel, nañu ko bàyyi xel ci jaamu gi ak jëf yi te teel ñu régler sunu bopp, ndax loolu bàyyi ko xel bokk na ci régler sa bopp balaa ëllëg ñu duñu régler. ndax ku góor-góorlu ba régler sa bopp tey bu ëllëgee sam régler dana yomb lool te it da nga am delluwaay bu rafet a rafet. waaye cey ku sàggan ba régler woo sa bopp bu ëllëgee jafe-jafe mën nga koo am, ndax boo régler wul sa bopp kat
boo watuwul yaa ngi juum di wéy rek di juum di wéy rek di juum di wéy rek te corrigé woo juum te yooyu kon boo ëllëgee mën na laa jugal pertange wal xiyaasu billah. amirul muminina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na ëllëg gaa ya fay am jafe-jafe ca règlement mooy gaa yi nga xam ne bi ñu nekki àdduna seeni jëf ak seeni wax ak dañ daan jóor rek amuñ ci lenn lu ñuy réglé amuñ ci lenn lu ñuy peese ndekete la ñuy jóor te réglé wuñ ko peese wuñ ko borom bi moom réglé na ko ba ca li gën a tuuti fepp suuf bu ëllëgee nag mënu leen ko ba ci seen kanam ñu xool ko li ci ëpp ñaaw muy ay jafe-jafe yu rëy rëy bokk yi kon loolu ñu bàyyi ci xel di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp nanga ñu jaamu yàlla yépp te jégal ñu da ci yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'ir